Salam salam sama gars yi comme d'habitude tey du question réponse dañ déglu Ngagne Demb Toure dafa def ay révélation yu doy waar. Écoutez très bien. Venez, oh, venez. Ok, on y va. bi ñu yoon mayee dëgg saba si fay ñun bi ñu ñëwee ñu war ñoo jox suñu fiche de parrainage lan la DG wax Macky Sall dana DG Thiendella Fall bul jox ay dafa fiche de parrainage bu ko may sax mu dugg buntu DG muy benn forfaiture. Deuxième forfaiture Sénat jox injonction ne jox leen Ousmane Sonko fiche de parrainage te avant Sénat di jox injonction avocat yi ñoo saisir Sénat ne effectivement Ousmane Sonko dañ ko war a jox fiche de parrainage am joxe injonction ba tey DG bañ def communiqué ne du ma ko respecté loolu li muy wane mooy avocat yi bu ñu defee seen liggéey bi lu mu rafet ñun ñoo mën a protéger liggéey boobu noonu affaire bi mënul am substitution wala subrogation de rôle ku ci nekk da nga am sa responsabilité moo tax tout à l'heure je parlais de responsabilité individuelle et de coordination collective donc les avocats introduire nañu recours en récusation Macky Sall ne maa bañ samay juge ñooy àtte kon lan moo fi des avocat yi muy dem di bund cour suprême di buuxante naan Abdoulaye Ndiaye du àtte di xëccoog moom si biir tribunal bi non dina àtte ñun ñoo war a am fulla ak fayda bu doy di à partir du jeudi 16 ñu ne Abdoulaye Ndiaye bii di àtte ñu ngi taxaw di ko seetaan ñun lan la nar a def te loolu mooy fees dans les rues imposer la résistance ba moom bu tëddee lalam dina xam ne bu dof loo xam ne lu ko ci fekk c'est aussi simple que ça loolu mooy suñu taxawaay. Deuxième question mooy lu jëm ci transfèrement au président Ousmane Sonko effectivement démb ci guddi nañ ko transféré au Cap Manuel mais lu ci garaaw mooy nit ku nekk hôpital parce que prison la nekk Sébikotane mais gannaaw dafa tawat te prison bi sax infirmerie bi amul capacité pour jël ko fa en charge ndax tawatam dafa diis moo taxoon ñu yóbbu ko pavillon spécial mu dem ba nekk en réanimation mais kooku kay lan moo tax nga yóbbu ko kër docteur parce que dafa feebar tawat boobu noonu dañagul nga ne non saa nga consulter ki nga xam ne moo ko doon traité parce que kooku moo xam état de santé est-ce que compatible na ak mu dellu kaso oui ou non muy benn. Deuxième bi mooy médecin personnel am nga xam ne moo ko xam lan lay en fait état de santé lu mu attan et cetera consulter woo ko avocat mi nga xam ne ñoom ñoo koy défendre par décence ko ñoo ñëpp consulter woo leen nga jël sàndiwaat ko Cap Manuel gis nga gars yi bu ñu caaxaanee Macky Sall dina empoisonné Ousmane Sonko de Macky Sall nag loo ne dina ko def nit ñi foog ne da ngaa bëri wax réy làmmiñ rek ñun suñu énergie yi mun nañ ko sakkanal wax bu bëri ji nii am na feneen fu mu xaj ñàkkuñ lu ñu def ñàkkuñ ci lu ñu jàpp mais quand on vous prévient ci Macky Sall sañ na lii sañ na lële on verra donc suñu détermination suñu engagement rek moo mën a barrer la route à Macky Sall moo mën a freiner cette criminalité institutionnelle organisée par Macky Sall loolu kese la amul leneen Ousmane Sonko nag moom ci boppam bëggoon na dellu kaso amul problème boobu parce que fi mu nekkoon kaso sax moo ko tane en réanimation parce que foofu kaso la dañ lay tëj amatoo yenn droit de visite yi nga amoon ba pare yaa ngi tëdd foo xam ne liberté de tes mouvements donc kon Ousmane Sonko kaso bi ak hôpital ba la yemale de mais ñun ñoo war a toog xoolaat suñ bopp ne bi ñu ko téyee le 28 juillet ba léegi 28 août 28 septembre 28 octobre tey ñu ngi ñaata ci novembre 14 novembre ñun ñu toog di seetaan mu mel ni léegi loolu moom weesu nañ ko nekkatul suñu priorité ñun suñu xeex mooy na bokk ci élection yi oui ou non mais balaa nga naan naam ne fa na ko fekkee ci liberté naka fekkee ci wér-gu-yaram te loolu ñun lay laaj suñu détermination suñu engagement donc loolu foofu loolu laa ci bëggoon tontu